solo ndax Niang Ndaw dafa am benn détermination bu mu ëndaale tey ndax wax nañ ko ni ko ama neex daw na jël ko nekk na ko soog la ilaha illallah la ilaha daan na Niang Ndaw nee woon naa ko ndax mën nga koo contrôler dégg nga man li ma doon wax àggalu ma sax nee woon naa ko ndax détermination bi nee woon naa ko ndax mën nga koo contrôler daan nañu mbëru Serigne Baye waxoon naa ko nax daan nañu mbëru Serigne Baye Lamine da koo nax la ilaha ama neex kenn du ko jëli da koo nax deux pieds la kenn du ko jëli kib timis la boo ko dàqee sa gétt bu tëddee dégg non dafa yomb dafa yomb da koo nax song mi baaxul dafa yomb l'expérience fait la différence song mi baaxul mais dafa yomb la da koo nax Lamine song mi baaxul l'expérience fait la différence boy bi da koo xool da koo ama nax neex dafa gëmm non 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 ama neex bi muy song dafa gëmm da koo nax non non sama problème lan moo lan moo tax mu yomb parce que ni mu songe moo baaxul te ama neex bërikat la gëmul song bi ah gëmul song bi daa yooru rek la gëmul song bi jeex na Père Balla xam nga les spécialistes am na lu ma la waxoon la waxoon nee naa ko dama dégg rek nga naan songu ama neex benn song nga am combat baa ngi nii nañ ko mi ngi xool noonu mi ngi léewtoo nañ ko xool ngeen décortiquer ko ñi ngi léewtoo ñoom ñaar taxawaayu Niang 2 moo jëkk a kenn bon ku ci nekk voilà yaa ngi jiital sa tànku càmmoñ gis nga dafa dem di ko jëli mu rafet gis nga da koo yokkal mu dóor ba da koo dóor yokkal ama neex du mbër mu ñu song da koo suru xol soo ko bëggee daan da nga koy kal téye ci geñoom xoolal li mu yëge ci kaw wax nga dëgg da ko ma ñëw da koo suru xol wax nga da ko sur da koo dafa sur non da koo fàqat mu ñëw da koo fàqat rëpp mu bës bopp bi fàqat dafa bokk ci lam cay c'est le doyen qui parle dafa am lu ma waxoon te les spécialistes moom laay leeral fii ma ne ko est-ce que xam nga ama neex ndax maîtriser nga ko dëgg la yaa ngi naan song rek song rek song rek en tout cas kii am na yeneen qualité yu ma ne war bi laa mënta muñ war bi non war ama bi neex non da koo déggal man ngay waxi war barke Rasul lay yomb dafa yomb dafa yomb ngeen ma may ma yeggale may leen ma yeggale alaaj Balla ñëwal dama toogoon les spécialistes waaw ma ne Boy Niang 2 est-ce que xam nga ama neex ndax ama neex du song rek la ma ne te benn prise nit da ci doon champion du monde te néewul doole te ama neex heure boobu ko